mbokki Sénégal ku doon laajte Faly Ngoyengi kii mooy soxna aada seexu yàlla bi waaw kii mooy ponkal bi kii moo mën kii moo ëpp doole kii moo gën a gaaw dama ne déglul soxna aada seexu yàlla bi kii nag moom bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool say mbir tëju say buntu tëju sa lépp daal di tëju kii moo ci gën a gaaw waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër ngay déposer ay kayit mu jafe la lool nga bëgg tukki mu jafe la lool xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee ñëwal seet si soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw léegi nag déglul ma wax la wàllum seet dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi wër ci Afrique wër ci àdduna bi ñëpp daal di d'accord ne soxna aada seexu yàlla bi mooy dàllinkóor ci wàllu seet moo lay xool teg la ci kanamam di la wax sa démb sa tey ak li war a ñëw suba dama ne seet moo ci mën ci Sénégal moo ci mën ci Afrique moo ci mën ci àdduna bi ma ne te ay càngatam amul fenn bu la dugalee fii ba sang la booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy te foo jublu ñu ubbil la ay buntu kon nag daw leen gaaw seeti soxna aada seexu yàlla bi mu lijjanti la say jafe-jafe daal di lay teg ci yoon. jërëjëf mbokk yi seetaan di leen ndokkeel di ñëpp buur ñu ngi lay nuyu di la ziar ndokkeel bàyyi la nga nuyu moo ko internet. jërëjëf alaaj Juudu gars yi namoon nañu ngoon lu làmb nag ñoo ngi lay fay yow tamit di la ziar xanaa di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wasalaam ni ñu ko leen defee di ñaan yàlla suñu koor yàlla nañu ko yàlla nangul di jéggalu ñëpp di baalu ak ñëpp Duudu parce que démb xëj na am na benn sortie bu ma def yaram bi xaw a tàng ba ma utiliser baat yoo xam ne si war mu koon utiliser waaye maa ngi koy tuubal ñëpp ak di ko jéggalu ñëpp daal. gis nga li nga xamante ni moo di actualité démb génn nga def benn sortie coow li bari na naka nga ko jàngate waaw xam nga Duudu Sénégal dafa am fu ñu toll am fu ñu jóge am fu ñu jëm mooy personne ne plus sénégalais que sa morom ñun ñëpp ay sénégalais lañ am fi ay nationalité juddoo fi màggoo fi yaroo fi comme tout le monde su fekkee le ministre Birame Souleye Diop dafa def sortie ku gëmul ni li mu wax d'accord nga ci amal courage nga génn wax ko te ñoom ñuy tontu ci réseaux sociaux yëpp démb ak bërki démb bi ñu gisee ci dëkk bi lu jaaduwul ñii dañ ko doon live ñii dañ doon génn sorti def ay vidéo ak di ko waxtaanee ci ay panel loolu mooy démocratie mais pourquoi buur géwél génn ku nekk di rey boppam parce que li buur géwél wax arrangé wu leen gis nga Duudu gaa ñi dañoo teel ci xàjjale ñoom ñi ñuy woowee les patriotes ñu tuddee boppam ñu tuddee seeni bopp ay patriotes ñun ak ñoom ak Massamba ak Mademba ñoo yem ci réew mi amul Jean amul Paul am na ñoo xam dinañ wax loo xam ne mën nga ko dégg kon même bu fekkee ne que attaqué na ma amul problème mais am na côté bu mu wax mais dëgg la loolu d'accord nañ ci làmb tey dañ ko war a développer jàppale ko ba kii organiser làmb sax du soxla parrain mais Duudu tey parrain yu ci bari ñu ngi leen tuddee làmb promoteur bay yëkkati ay teraanga jox leen drapeau Laaji Mansour Mbaye drapeau HBK ba ci Thione Seck bi mu génn àdduna tuddee nañ ko drapeau te promoteurs yi organiser combat yooyu dañuy organiser des combats de 100 à 200 millions ou même plus donc yaakaaruñu ci parrain li ma wax lu leer la bu mu mel ni dafa am benn revanche bu dox seen diggante ak monde làmb suñuy waxal nañu wax ak xëy na lutteurs yi wala VIP yi wala nangam mais monde làmb dafa large démb bi ñu xeex benn bëkki dem ak nangam mais ñoom ñu génnoon ci mbedd mi di xeex seen choix la pendant ce temps là am nañu àndul ak le président Diomaye bi ñu génnee di défendre leur projet ak leur candidat am na ñoo xam ne ànduñu woon ak le président Diomaye loolu mooy dëgg parce que l'unanimité n'existe pas Macky bi mu fi nekkee ñi àndoon ak moom pendant ce temps là am na ñu àndul woon ak moom ànd ak le président Sonko mais nag mbir yi dafa changé
ndax tey dañoo un président de la République bu juré ne je serai le président de tous les Sénégalais sans exception donc bu ñu jàpp ni que tey ku génn critiquer lenn lu bokk ci ñoom rek liñ ko war a fajee mooy saaga ay ndey ak di commentaire di la saaga ay ndey ak di def ay vidéo di la saaga ay ndey ba pare ne dañu bëgg a defar réew mi am réew mënuñu ko defal te nit ñi yarawuñu déedéet am réew mënuñu ko développer te nit ñi yarawuñu le président Diomaye vient juste d'entamer un mandat de 5 ans devoir la ci Sénégalais bu ci ne nga wane citoyenneté te na nga koy jàppalee mooy nga nekk un citoyen modèle ci sa bopp yow d'abord mooy un citoyen bu yaru un citoyen bu nangoo liggéey un citoyen bu gëm sa nation noonu la ñuy defee am réew il ne croit pas bu ñu jàpp ni qu'il peut faire peur aux gens man moom tey bu benn victime day am xam naa je serai le premier parce que je ne reculerai devant rien du tout donc il arrête. Birame Souleye a fauté sur toute la longueur il a fauté te c'est un habitué des faits loolu mooy dëgg génnoon na fi ne premier ministre bu Côte d'Ivoire dañ ko empoisonné génnoon na fi ne yéen candidat yi ci parrainage bi na ngeen moytu ku ci moytu pare dem pare di lekk mën nañu laa poisonné donc on a d'autres urgences moom yi ñu koy xaaree di ko xaaree nguur gi comme tout bon Sénégalais donc nag nañu arrêté man duma kuñ ñaan moytul déedéet ci réew mi laa bokk comme eux dañuy wax seen ay xalaat ci ni ñu ko bëggee damay wax sama xalaat ci ni ma ko bëggee ku mu neex génnal nga tontu li ma wax bañuma ko maa ngi gis ay message yu ay saaga buur nañ nangam taal sa ndey da nga xam ne ñun ak yow la qu'est-ce que cela veut dire ñun ak yow. mais ñi nekkatul Sénégal. même bu ñu nekkatul Sénégal du ay sénégalais lañu. comme man comme ñoom réew mi dañ ko xeex pour am devoiru defar ko yàq sañ nañ koo xeex xëy liggéeyoo gontoo yaruloo di am xaalis war nañ ko xeex suñu ressources pétrolières yi ak gaz yi war nañ ko saytu. suñu or beeg suñu jamaa bi war nañ ko saytu mais ndaw ñi duñu xëy tey am liggéey tey ku jàngul amoo formation bëgg am liggéey toog te réseau sociaux rek di saaga yomb na loolu beneen affaire la mais bu mu jug directement attaquer le monde de la lutte làmb bu amul njëriñ ñoom ñu naan làmb amul njëriñ ñoom la làmb amulul njëriñ tey kon miy wax ba naan buur géwél tuyee kii moom bu làmb participer wuloon ci carrière am kon dina dund lu metti mais nag am naa ci moom respect grâce à capitaine PK mais lu mu am courage yu génn ci réseaux sociaux yi wax ñu ko rek am nañu 1000 courage am génn ci réseaux sociaux yi tontu ko loolu moom c'est sûr et certain man je ne reculerai pas ci ay kanamu ay Konaaw ak ay Massamba ak ay Mademba ak ay Mapat dama ni réew mi fi actuellement n'appartient plus aux patriotes ni aux Sonko boy ni aux gens du PASTEF le pays appartient aux Sénégalais Diomaye est le président de tous les Sénégalais le président Sonko dañu ko nommé loo ko un gouvernement ñu war a def ay résultats dans l'urgence donc bu ñu jàpp ne que man maa xeexoon fii maa génnoon fee man la ñu tëjoon fii maa waxoon les peuple bu ci nekk lutte moo leen libéré ak ci peuple bu mu mën a doon donc nañu xam ni amuñu benn revanche bu ñuy jël ci kenn te boo leen dégloo tu sens que ni que dañuy jël ay revanche ak di régler des comptes personnels ak ay nit. loolu du état. déedéet. ndeysaan comme li ngay wax noonu ndax gis nañu li nga xamante ne moom mooy kàddu yu gars yi di yëkkati. naan toog muy dox. ñenn ci yenn bu ñu baal ma géwél yeeg. yooyu noonu ñi ngi génn di tontu ñi ko doon wax. ba ci ay Aba Noah Seres. war moo tudd sax tur. ma nga ba États-Unis te ñooñu dañu di ay chroniqueur yoo xamante ne ñi ngi ci réew mi. di def va-et-vient di wax nit ñi di leen dégg. tey ay benn Aba yóbbu na ay ndaw ba États-Unis loolu ça veut dire que construire na dara ci réew mi mais yooyu kàddu ñuy yëkkati ñi si nit ñooñu. Doudou man ak yow xam nga ñooy ànd chaque jour. waaw. est-ce que man damaa toog muy dox. déedéet. lu ma am liggéey moo ma ko may.
toog muy dox mooy ban terme xanaa fii kuy wër di ñaanaatu du ki lay may chaque jour ba demee may la déedéet loolu du ay wax duudu dañoo tollul ci discours jël ay revanche tolluñu ci ay discours fayantoo tolluñu ci ay discours defante dafa am lu fi nekkoon sénégalais yi d'accorduñ ci woon gisuñu ci woon seen bopp sénégalais yi xeex loolu ba loolu jóge fi am na ku nekkul woon ci mbedd mi te ba woote jotee dafa woote le président Diomaye parce que d'accordul ak le système bi fi nekkoon donc buñ ñu dugal ci benn dictature ñun dañu war a xalaatee comme ñoom wala ñuy waxee comme ñoom wala ñu gëm ñoom li ñu gëm déedéet yàlla mi gën a màgg ñëpp bi mu wàccee diine yebal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam am nañu ko gëm am nañu ko weddi est-ce que yàlla dana na boole rey donc loolu du àddina Diomaye n'est plus un pacifié ni un patriote Diomaye c'est le président de la République de tous les Sénégalais sans exception ki ko faral ak ki ko faralul ak ki ko wooteeg ki ko wooteelul ak bu ñu jéem a xoqatal ak di jéem a tiital nit ñi ak di jéem a napp nit ñi ak di saaga nit ñi ci ay vocal ak ay yooyu wàññiwul nit ñi dara les gens n'ont pas peur de ça. mais comme wax ji ñuy wax naan toog muy dox bi. mais du loolu dafa mënul nekk. non mais yéen kenn ci yow sax lay jël exemple yaa ngi ak plus de 5 employés wala yu ko teg te chaque weer wu dee yaa ngi leen di fay kon ça veut dire que yow yaa ngi doxal. mais loolu man géwél laa mënumaa tëgg mënumaa way mënumaa fecc. xam nga comme moom laa lay wax nii. waaw kon lan mooy toog muy dox. waaw moom. léegi moom kay ñi amul liggéey ñoo bëgg a soxoree ñi am dara. ok te loolu amul fenn duudu xaalis ñu yàlla teral na leen ba noppi bourse familiale yi ñoom seen ndey ak seen baay yi ngi ci doon fayeeku xanaa ko ñoom dañoo toog muy dox mais man li mu mënul supporter man sama problème du sax Birame Souleye parce que li ma ci wax naa ko ba pare te li ma ci wax muy dëgg c'était pas l'heure c'était pas le lieu c'était pas le moment. ok da nga julli ji Korité ci un ministre de la République ñëwal nga taxaw baalu Sénégal yëpp ak gërëm leen ne leen ba déwén su dossier yi ñu ko jox wala ministère bi ñu ko jox. xolu réew mi la. ok na dem lijjanti ji loolu. régler ces dossiers yooyu dans l'urgence. kilifa su bëggee yilif am réew du ci boole ay wax li nga bëgg a teg ci réew mi su jaadoo Sénégal yi xam nañ ko dinañ ci ànd ak yow su jaaduwul bañkat yi dañuy taxaw ne la ñoo bañ loolu ponkal yi ci làmb ji di faye ko buñ leen libéré woon ci mbedd mi musiba am xool chaîne économique bi làmb ji doxal duudu ñaata doomu aadama ñëw dund ci làmb d'accord buñ la parrainé bu la neexee nga ne bul dem demoo am nga ci droit. waaw est-ce que du loolu la waroon def. mais yaa de ngir moom mais ministre de la République yi tey ñu fi nommé dañoo am seeni teraanga ñoom avant ñu leen def ay ministre te ay sénégalais lañu comme ñëpp de souche de père et de mère football bi ñu wax ne doon nañu parrainé football xale yi nawetaan la ñu am sur 3 mois. te ñoom xale yee leen fan. mouvement nawetaan ASC yi ñaata jeune la fi formé. ba tey ñu doon tey ay cadre wala ñu doon tey ay international gaaw a wax baaxul ci kilifa su leen neexee nañu dugg ci TikTok yi bu leen neexee nañu taal sama kër bu leen neexee nañ ma rey bu leen neexee nañ ma koj bu leen neexee nañ ma saaga ku wax ci réew mi lu waxul te concerné suñu waree génn wax ak yow dañuy wax ak yow personne n'a plus peur de personne. ku weddi na nga ko laaj cet régime bi fi jógee personne n'a plus peur de personne man buur laa lay wax dudu je n'ai pas peur de personne ragaluma ku yàlla bind parce que Xaadimul Moustapha sama gëm-gëm laay wax tey ak suba ak gannaaw suba billahi wallahi taala. nga leeral leen bi président di woo lutteurs yeeg ak ñenn ñi. mais man président man daw ma woon dama leen ni je ne suis pas d'accord. leeral leen ko ndax ñu xam ko bi président wootee dama leen ni man dew ma ndax c'était pas le moment pendant ce temps là booy ya ngi dee ci géej gi pendant ce temps là ñu ngi jam ay xale ci mbedd mi pendant ce temps là xale yaa ngi fi amuñu liggéey man buur du ma bokk ci ñu participer ci loolu te loolu laa gëmoon demuma fenn
keroog bañ ne dialogue bi dama leen ni dialogue munta am fekk dialogue munta am te nga bàyyi Ousmane Sonko Diomaye ci kaso bi. pourtant génn nga wax ko. waaw ak leen ak leen ak leen léegi tey un ministre de la République génn wax loo xamante ne que d'accorduñ ci ñu am sañ-sañu am droit génn na ko d'accorduñ ci léegi ñu ne léegi ok dañ la war a saaga man maa ngi duudu nit ki bu waxee ki génn commentaire saaga ko ndey xaj nga te loolu muy dëgg loolu wax sànq ci laay faram parce que ki génn wax soo amee ay argument tontu ko rek mu jeex gis naa sama nit ñi di ma mel naa ma noo fais attention nangam je ne fais attention à rien du tout man du ma nit ku ragal dee wala ay problème man doomi dëkk bi la xam naa moom ku ma ci dajal moom balaa nga maa rey moom gëm naa ni dinaa la rey wala dinaa la def lu métti nga soog ma rey mais nañu arrêté l'heure a changé depuis 1960 c'est la première fois ñu élire un président de la République dès le premier tour avec 56 virgule nangam pour cent kon kooku am nañ ci moom yaakaar le président Diomaye est un président de la République très poli geste yi mu gis mu def nit ku am yar la Ousmane Sonko est un Sénégalais très engagé un Sénégalais très déterminé un vrai patriote quelqu'un ku gëm la République ku gëm réew mi ku bëgg a développer le Sénégal ku bëgg a changer le Sénégal ñoom ñuy wax ne ay patriotes dañoo bëgg a changer le pays est-ce que bu ñuy changer le pays dañ ko war a saaga ci ay changer ci ay saaga ndey ak ay saagante ay xaste ak di saaga suñu kilifa diine yi di saaga ay gor du loolu du patriotisme non Diomaye n'est pas plus sénégalais que moi Sonko n'est pas plus sénégalais que moi dañ leen a wóolu am ci ñoom yaakaar wooteel leen jàpp ni ko dund gu cher gii courant bu cher bii carburant bu cher bii ñàkk xëy ndaw yi dinañ ci apporter ay solution donc nañ ci apporter ay solution peuple bi gunge leen Sénégalais bu doon daanul woon fay impôt nga di ko fay ku daanul woon fay juuti nga di ko fay ku daanul woon xëy heure ngay xëy heure di wàcc ku sàccoon xaalis si réew mi na nga ko delloo si ku daan def lu illégal na nga ko bàyyi noonu la ñuy construire un pays mais un pays duñ ko construire dans la haine duñ ko construire dans la violence duñ ko construire dans la rancune duñ ko construire par vengeance duñ ko construire parce que nekkoon naa ci démb kenn nekk ci woon ak man déedéet am réew buñ ko bëgg a construire dañuy uni comme un seul homme pour mën a être une république Sénégal bu ci nekk booy xool sa morom gis ci yow sa image yu bopp mais du saaga buur ay nday mooy defar réew buur li mu wax suba bu gisaatee lu mu war a wax da koy wax loolu moom man maa la ko wax. di baal ñëpp ak di baalu ñëpp. waaw di baalu ñëpp ak surtout am na kilifa yu démb ndeysaan yu ma xaw a woo bon maa ngi koy jéggalu je ne voulais pas parler comme ça vraiment du suma nature mais ku ma xam ci nii nga ma xam su ma gisee loo xamante ne que jàpp naa ne ànduma ci damay génn taxaw ne ànduma ci loolu am naa ci plein droit keneen ku àndul ak ma nit bu la neexee nga génn wax dëgg yàlla kat buur ànduma ak moom ci lu ñu wax mais toll ñu ci réew moo xam ni soo waxee lu méngoowul ak seen xalaat dañ la war a saaga boo waxee lu méngoowul ak seen xalaat dañ la war a kocc dañ la war a nangam ak nangam ce pays là n'existe plus boobu Sénégal amatul loolu na leer donc bu ñu fi créé yenn tension yi maanaam boddi ñi xëcc ñi puus ñële dem leen ñee bokkoon ci woon ñun ñoo ci bokk ñee ñoo seddu woon ñun dañuy seddu tey ñee ñoo ñu saaga woon ñun dañuy saaga tey ñee ñoo ñu tëjoon tey dañ leen di tëj tey ñee ñoo ñu dóoroon tey dañ leen di dóor tey un pays kenn du ko bâtiree noonu dul am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax yow mi nga xamante ne dangaa tëlee yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot dama ne wool soxna aada mii nga xamante ne mooy seexu yàlla bi di gàllinkoor mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp loolu nag mooy neexal kër gi loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar produit yi amul benn effet secondaire nag ma ne ñamal rek boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna aada mooy gàllinkoor produit yaa ngi noonu képp koo xamante nag bëgg nga ci woowal gaaw soxna aada seexu yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91 saa yoo ko woowee amul intermédiaire da nga koy jot directement su ko defee nga di koy wax say soxla mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee dama ne wool soxna aada seexu yàlla bi wax ko sa soxla mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee kii mooy soxna aada seexu yàlla bi dàllinkoor bi moo mën moo ëpp doole te moo gën a gaaw